commission culturelle et scientifique di bànqaas bu am solo ci biir Touba ca kanam ay boroom xam-xam yu kenn dootul naatable seen xam-xam mbokk yi ay boroom xam-xam yu jox yitte dëkk bi jox xam-xam yitte mbokk yi ñoo nekk ci biir commission culturelle et scientifique bu Touba ca kanam ci njiital Serigne Mamor Mbacke moom Serigne Modou Bousso Dieng di ci liggéey bu mucc ayib mbokk yi ak ay initiative yu am solo yu am maanaa jiital ci daaray alquranul karim jiital ci xam-xam ndax dëkk bi dëkkub xam-xam la taxawu daara ñu def ko seen yitte jiital ci nag taxawu sëriñ daara bi defal ko ay formation yu mucc ayib ngir lan mu gën a mun a taxawu daara ci wàllu jàngale mu gën a mun a taxawu daara ci wàllu xel ak xeltu mu gën a mun a taxawu daara ci saytu ko bokk yi commission culturelle et scientifique bu Touba ca kanam amal nañ ay formation yu jëm ci sëriñ daara yi def ko ñetti phase bu njëkk bi tàggat nañu lu toll ci téeméeri sëriñ daara ak juróom ñaareelu phase bi téeméeri sëriñ daara ak fanweer troisième phase formation sëriñ daara yi téeméeri sëriñ daara ak fanweer ak benn atum 2023 boo xayma li commission culturelle et scientifique bu Touba ca kanam defal formation ci ay sëriñ daara toll na ci ñetti téeméer ak juróom benn fukk ak juróom benn mbokk yi muy lu sëriñ daara yi yittewoo muy lu daara yittewoo mbokk yi ay boroom xam-xam la ñuy indi ñu taxaw leen tàggat leen bu ñu noppee ñu jox leen ay lijaasa lañu fa jëlee ñu dellu mu jëriñ daara